Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw mi leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñëw nar a wax ci Oustaz Modou Fall ak Moustapha Diakhaté gannaaw kàddu yi nga xam ne nii yëkkati nañ ko jëmale ko ci président Ousmane Sonko. mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. Ousmane Sonko mii lii ko yàlla may ku gëm yàlla tey nangu taxam mbiru sunu borom xam ne yàlla ko may Ousmane Sonko ayatun min ayatillah kéemtaan la ci kéemtaanu sunu borom yi Ousmane Sonko yàlla moo ko may nit ñi bëgg ko danga koy nangu sénégalais yi ñoo ko bëggal seen bopp jox ko seen xol même boo àndul ak moom nangul lii d'abord xam ne yàlla moo ko def ci xolu nit ñi bëgg ko lu mu def tey bu xëyee suba ñépp fekk si ko ci wala ñi ëpp fekk si ko ci ku mel noonu nag da ngay nangu li ko yàlla defal ça n'a rien ak bëgg bi nga bëgg Macky Sall. bi ngay wax nii de bañ a dugub xam na ci dara. xoolal nangul Ousmane Sonko li ko yàlla defal. ça n'a rien ak bëgg Macky Sall. soo bëggee Macky Sall te muy dëgg ci yow. lii Ousmane Sonko am da nga koy nangu te du wàññi dara sa cofeel ci Macky Sall. mais nag nangul ni nag wax dëgg yàlla may na ko nit ñi bëgg nañu ko. am na fu mu toll Sénégalais yi du. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Oustaz Modou Fall yëkkati na ko mu doon kàddu góor mu doon kàddu yi nga xam ne nii képp kuy porteur de voix képp ki nga xam ne nii yàlla may na la boo waxee sénégalais yi déglu la jamono ji ñu nekk nii da nga war a yëkkati kàddu yu mel nii wala yëkkati kàddu yi nga xam ne nii dafay delloo si jàmm biir Sénégal delloo si waat xel ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci nguur gi ñu delloo si waat seen xel ci yàlla xam ne ne président Ousmane Sonko lii mu am nii yàlla moo ko ko may te képp ki nga xam ne nii bañ nga li nga xam ne nii yàlla dogal na ko rek da ngay sonn ndax gis nañ tamit Moustapha Diakhaté kàddu yi nga xam ne nii yëkkati na ko jëmale ko ci président Ousmane Sonko nañ leen dem seetaane ko te ñëwaat. Demander à Macky Sall de dialoguer à Ousmane Sonko dama wax rek mooy demander à Macky Sall de trahir le peuple sénégalais. dégg nga wax Macky Sall lenn kese moo ko dese Ousmane Sonko. mu déclaré Pastef organisation terroriste jàpp tous les responsables de Pastef raaf leen ba kenn du wax seen i wax. loolu mooy li nga xam ne moom def maanaam li état Amérique defoon George Bush ba leen terroriste dalee ci seen réew mu def loi bu diis gann boo xam ne à la limite dafa suspendre les libertés. je crois que loolu le président Macky Sall war def aujourd'hui li ma wax une loi de sauvegarde de la patrie loolu la war a woteelu assemblée nationale ñu jox plein pouvoir à la police plein pouvoir à la gendarmerie plein pouvoir à l'armée et à l'administration pour képp koo xam ne tu es suspecté d'appartenir à Pastef ñu teg la loxo. parce que c'est des terroristes. loolu du yomb de. la ilaha illa astaghfirullah. Moustapha Diakhaté moo doon nit ki nga xam ne nii moo gën a yées biir Sénégal ndax nit ki nga xam ne nii yëkkati woon na fi ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem bay wax kàddu yoo xam ne nii man rus naa sax jaaraat ci ndax fàtte xaju fi sénégalais yi fàttewuñu ko. kon donc tey yéen kooku bu ñëwee di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci président Ousmane Sonko loolu du ñu metti du ñu wax guleet ndax ki nga xam ne nii mooy gën di mbindeef yàlla moo ko waxal boppam ne li mu bind moom moo ci gën gannaaw moom bàyyiwul kooku sànkatuma ak jaam bu xeebu bi nga xam ne nii muy président Ousmane Sonko. kon donc Moustapha Diakhaté yow sa nekk jullit rek war nañ ko xoolaat bu baax yow boo nekkoon ci réew bi nga xam ne nii réew biy appliqué l'islam réew biy appliqué sariha dëgg yow instant yi nii say mbir kenn waxatu ko. mais nag yow da nga doon màgget bi nga xam ne nii da nga dox sa ndaw ba sa ndaw jeex xamoo looy def sa mag mooy nekk di ruube ay nit nekk di jaxase ay nit di féewale ay xol genre pas yu mel nii Sénégal bu tàqee ñoom ñoo taal Sénégal mais wallahi azim lépp li nga xam ne nii def nga ko bépp kàddu bi nga xam ne nii yëkkati nga ko di nga ko fay fii ci àdduna di nga ko fay fee ci àllaaxira ndax tey jii nii yow mënoo dox sa ndaw ba pare ba nekk mag nga waroon dem jaamu ji yàlla ngay nekk di féewale ay nit di wax ay wax yi nga xam ne nii dafay taal réew te Sénégal bakkan yi nga xam ne nii rot nañ fa rek dafa doy sëkk sama gars yi kon vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. France 24 tous les médias sérieux du monde dëkk bu am 16 morts le principal opposant ñu condamné ko à 2 ans de prison
RTS journal ba journal bi jeex waxuñu ci verdict bi waxuñu ci xanaa nga bref ko may laaj waa Sénégal journalistes yi nga xam ne ñoom lañ jàpp ni ñoo gën a xarañ ndax ñoom ñoo génn CESTI dama leen laaj est-ce que prof CESTI dinañ jàngale dëkk bu am 16 morts nga xam ne yow tey boo ko déggoon Égypte dégg ko Nicaragua dégg ko Colombie tey boo doon journal di def international ñeme woo ko bañ a wax ñoom ñu nekk seen dëkk ñoom nekk ay sénégalais bon teint ñoom traité wuñu loolu ça c'est trahir l'information ça c'est trahir son diplôme ndax le journalisme dafa am ay charte yu muy doxee ku la wax bu ko fi wax kooku daf la censurer te nee nañ la bu ñu lay censurer di la censurer à longueur d'année yow tu dois quitter ce média là parce que média boobu honoré wul li nga xam ne mooy sa diplôme ak li nga jàng